waaye nit jur na te warul woon jur. barke borom Tuuba yal nañu yàlla dolli sutura. amiin. xam naa yéen a ngi ñuy bàyyi xel waxtu wi di dox di wéy li ñu dese bëreetul waaye dañuy bëgg njëkkanteeg moom waxtu wi dikk ci ñaari point yi ñu dese laata ñuy yëkkati jotaay waxtaan wi comme ni ma leen ko junjee ginnaaw point yi ñu leeral ni di leen nuyooti Arona dañuy dugg ak yow ci li nga xamante ni moo jëm ci mbirum extraterrestre yi xam naa tey dinañ xulooti ndax nga indeeti ay thèses yi nga xamante ni vraiment ka defee gaa xëyati rek ne Arona waxati na Arona mbirum extraterrestre yi tey lan nga ci bëgg def taxaw seetlu d'abord lan mooy extraterrestre rappel la rek ngir fàttali alors ban message wala ban décryptage nga ñu bëgg indil parce que jàpp naa ni moom jamono tey ji extraterrestre amatul déggoon nañ ne am na mythe la wala réalité la à ton niveau loo ci leeral xam nga dañ noo jaay benn politique ñun ñëpp ñu nangu ni am na yeneen être yu bokkul ak nit yu fi nekk yu ñu bokk ndool àdduna bi dem nañ ba da leen di woowee ovni mais boo jàppee ni moo la aussi mën nga gën a réer mais boo poussé sa réflexion dëgg di nga xam ni ab sigle la rek ovni mooy objet volant non identifié donc ñoom jàpp na ni ñun dëkkandoo nañ ak yeneen façon xeet yu nga xamante ni nuroowuñu ak ñun wala seeni jëmm nuroowuñu ak ñun ñu jàpp ne y'a autre vie wala des vies yu nga xam ne bokkul ak la vie humaine sur terre benn bi ñu def ko menace benn bi ñu def ko barrière pour pousser à ce que les gens mën a accéder ci yenn information yi. exactement mais li xew léegi mooy man fu ma ovni rom ma dóor ko pes yàlla sàkkul lu sut nit lu nu créé la yàlla sàkkul lu sut nit. wala xat karam na banni aadama yàlla sàkkul lu sut nit ma répété waat ko encore une fois extraterrestre ovni yeeg am na yuy naaw jugee fee ci kaw ñëw tiim nit ñeeg nangam sàng jinne sax ñemewul nit. l'homme est le fleuron de la création divine jinne laa wax de ñemewul nit. gaynde sax ñemewul nit. nit a gën lu dul moom. nit a gën lu dul nit moo raw moo sut lu dul nit ci kaw nga xam ne yow ki nga doon moo tax man la leneen laa wax leneen amul lu ko sut ndax jinne les jiin ñoom ñëpp ay axraaf lañ c'est des âmes condamnées c'est des âmes damnées boo xamee loolu xam ne yow mën nga ko domte donc ñoom bu ñu tegee ay extraterrestre tegal ñu ay ovni ay nit ay xamalan appareil yu nga xamante ni saa waay loolu c'est la création humaine. extraterrestre. oui. extraterrestre. waaw ñun kay ñooy extraterrestre ñun nit yi yooyu kay extra céleste lañ waroon wax ñun ñooy extraterrestre nit mooy extraterrestre ndax moo domte suuf si moo defar ay appareil defar ay fusée moo génn explorer jaww ji moo def ay satellite moo teg ay radar moo defar ay terrain moo yatt montagne yi toj xeer yi exploser suuf amuloon dara jëmbati garab defar ay gratte-ciel ki immeuble nit mooy extraterrestre ay extraterrestre lañ. duma la weddi c'est nous qui dominons la terre et le monde. waaw c'est nous qui dominons la terre et le monde da nga ko wax léegi sama xel dem ci benn livre gu may ñiy def terminal philosophie mooy le discours de la méthode de René Descartes yéen ñi may seetaan yër leen ko day rejoindre thèse Arona bi parce que l'homme dafa war a nekk maître et possesseur de la nature am déet parce que ñun ñoo war a nekk xalifatullahi fil ardi le représentant de Dieu sur terre. Alors que quand on veut représenter Dieu sur terre da ngay am partie divinité ak humanité. xam-xam gi dikk. nga wuyu ci nit di wuyu ci yàlla. tëjee ko xam-xam gi ngir mën a domte. pour mën a domte lool. parce que nag gars yi du ci ay xar fa fuufa de. nature bi xam-xam a koy domte. kase bàyyi la nga yeggali. parce que mais nag d'accord ma nag ñun duñu extraterrestre. waaw ba tey man joxe naa sama version. defuñu homme rek. déedéet romb nañ loolu. léegi nag li xew léegi. waaw lan moo xew léegi. léegi li xew léegi nii ci complotisme bi ci complotisme bi may jiiñ
li xew léegi. mais c'est vrai que yaa ngi ci théorie complotiste. waaw d'accord ba tey. Parce que souvent d'où nous viennent les idées d'Arona. d'accord ce ci complotiste ce qu'il met sur du la gis table nga comme antivirus bii nii ak coronavirus. waaw ñu ngi ñëw ci antivirus. dina xam ndax complotiste laa wala déet. waa jeexalal ak kii extraterrestre bi rek. léegi xam nga la moo xew antivirus bi lan moo xew. ci ñoom ñooñu nga xamante ni xam nga àdduna moom lépp lu yàlla bind mooy bien ak mal la. exactement ñi topp yàlla ak ñi ko toppul. ñi ko toppul aussi dañoo yor seen i politique ak seen i pexe. léegi dañuy bëgg créer beneen espèce bu dominer. supérieur à l'espèce que nous sommes. waaw. on les appelle les reptiliens. dem nañ ba yegg fu nga xamante ni dañuy jéem a créer nit dund. ça veut dire que dañuy jël ci cëral mala. dañuy jël ci ay cëral mala. dem yi jéem a yegg ci ADN mala. jéem a xool naka lañ koy booleeg ADN nit pour composer ay êtres. ci laboratoire fa lañ jëm. ci yooyu ci politique yooyu lañ nekk nag. léegi nag dañuy teel a nettoyer suñu bopp. teel noo indil ay film ki affaire daan ni waaw ovni am na extraterrestre am na pour que loolu une fois mu réussir ñu mën a def transition bi bañ a choquer. ils sont en train de nous dominer. et ils sont en train de faire tout ce qu'ils peuvent pour dompter l'homme que Dieu a créé. pour créer ñoom seen homme. te loolu yëpp ci pexeem ak ci ndimbal ak ci njàppaleem iblis la. pour jeexal foofu ndax pexe amu ci tam pour ñu contrer ko xanaa duñ toog ni yàccar rek. pexe bi Trump la. ak Poutine. Trump man doyuma. xam nga lu tax man la mooy pexe bi. waaw mi ngi déclassé rek. moom moo ko moo déclassé lii ñuy waxtaanee ni moom moo ne FBI déclassé le dossier OVNI yëpp teg ci table bi. il est en train de faire du bien mon gars. mais on le suit pas. parce qu'on le considère comme un fou. C'est le seul et unique président américain qui a demandé à déclasser tous les dossiers top secrets du monde. musul am moom moo ne lépp luy dossier OVNI teg leen ko ci table bi nit ñi xam lan la. ok xanaa du mooy jàmbaar. ok waaw mais nag bon entre guillemets il paraît con il fou. mais il est bien. parce qu'il est en train de nous aider. Ah ben c'est ton avis. dañ na koy nangu. peut-être man j'ai un avis contraire concernant la démarche de Trump mais on va essayer d'avancer alors pour tënk concernant mbirum extraterrestre yi daal lan lañ ci war a def yan matuwaay lañ war a jël ci sa njàngat. non il est en train d'informer. xam nga mënul nekk doo ci front yu bari. parce que déjà génneel nañ ko beneen coow mooy bon xam naa mooy lu ci topp mooy génneel nañ ko beneen coow mooy. dañuy créer ay événements pour étouffer yenn cursus yi nga nekk événement bi ñu créé temps yi mooy virus bu bees bi. yooyu yëpp parce que dafa déclassé dossier OVNI yi ak extraterrestre. Trump dafa génnee dossier boobu teg ci taal bi. comme ni mu génnee woon moitié dossier Epstein bi teg ci taal bi. dafa génnee dossier bi teg ci taal bi. les ñee génneel ko lële teg ci taal bi ñoom tamit pour mu étouffer ko. loolu dans la géopolitique moom laa yàgg di wax mooy move contre move. ok dafa mel ni ci li nga nekkoon moo ñuy permettre ñu dugg ci. sujet bi nga xamante ni mi ngi bëgg a lëmbe àddina antivirus bi déjà ban xeetu tawat la naka lay manifesté woo fan la jóge fan lañ ci toll naka lañ ci fagaro ban taxaw seetlu nga ci mën a def Arona Niang. ay suite Covid la rek parce que le Covid n'a pas réussi donc ils vont nous pousser à dañoo am beneen Covid se vacciner